أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki taalibe yi mbokki julli di yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Dame Sylla Njaareem nu fas yéene dikk ak yéen nag ci liggéey bu am solo muy yaatal ci leer gi nga xam ne mooy leeruk sallallahu ala muhammadin wala nga ne leeruk salaatu ala nabi ndax salaatu ala nabi dafa lëkkoo ak laa ilaha illallah waaw képp kuy doxal salaatu dëgg-dëgg di ci dox na nga ca war a doxee di nga dem ba mujj leer gi na ci laa ilaha illallah bu fekkee doon nga ko dund te jëlee ko ci sëriñ mat sëriñ di nga dem ba amee ko ci salaatu ala nabi sax bu la neexee ci lu ab sëriñ boo amee ab sëriñ nag ismul xaas lay doon mu jox la ko nga di ko zikar mel ni salaatu ala nabi comme vidéo yooyu ñu jàllale woon fan yi weesu nekk na loo xam ne jaamu yàlla goo gën a jàppandi amut ndax jaamu yàlla goo xam ne foo ko defee rek yàlla suñ borom subhaanahu wa taala daal da koy nangul fi saase waaw amul suba amul ngoon waaw amul bëccëg amul waxtu woo ko du def te yàlla nanguwu ko moom salaatu ala nabi amul tamit bërëb boo ko mën di defee te yàlla du ko nangu donte nit ki daa demoon sax ba ci aw wanak mu julli fa ci yonent bi alayhi salaam te tey suñu borom dana ko nangu ngir lan yàlla fonk yonent bi alayhi salaam ak leer gu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaan nag dinañ ko waxtaanee noo xam ne képp koo xamante ni bëgg ngaa xam dara ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak leeram ak lenn ci mbir yu nëbbu suñ sañ wax lépp waaye nañ ci sañ a biral dana am loo xam danañ ko sañ a biral maanaam na nga topp waxtaan yii te lépp nag ñu ngi ko amee ci lan ci laa ilaha illallah ak ci salaatu ala nabi ak ci mbaaxuk Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal mu mel ni salaatu ala nabi ay njariñam ku dul yàlla suñ borom subhaanahu wa taala xamu ko ku dul yàlla rek xamu ko mooy jaamu yàlla yi nga xam ne bu nit ki amee woon janaba wax ko suñ borom daal ko koy nangul dencal ko mooy jaamu yàlla goo xam ne danañ ci dikk ci lu gën a yaatu foo ko defee rek yàlla suñ borom subhaanahu wa taala daal di koy nangu fi sensé waaw te dara mënu koo yàq nag moom salaatu ala nabi foo ko defee rek yàlla suñ borom nangul la ko te dara du ko yàq même nit ki nga xam ne dafa ami bor sax dem ba ëllëg yowmal xiyaam faw rek suñ borom bind ci salaatu yi daan def ay jëmmi malaaka yoo xam ne ñoo cay juddoo bu faatoo faw ca jëmm yooyu am na ko ci ñëw ci bàmmeelam di ko wéttali ba keroog bis benc ne ko nag bu ragal dara ci xabru bi nga nekk di ko dem gis koo xamante ni dana dem ba buñ ko waree laaj muy Munkar ak Nakiir dem ba bëgg koo laaj ci bàmmeel sax dana am jëmm joo xamante ni jëmmi malaayika mu rafet lay doon bu ñëwee mooy dox diggante fu Munkar ak Nakiir ak waa jooja daan julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fee ñëw tontu la sa laaj yi yëpp yi nga leen lay laaj bu demee nag ba noppi ba malaaka yi dem di ko laaj na ko waaw yow la kan fu mu ne la man de maay malaayikaam julli lii ma xam ne ko dem ci benn téere Sëñ Musaa Ka bu mu def ci salaatu ala nabi da ko ca fekk danañ ci ñëw incha allah téere boobu mu ne ko man maa di malaayikaam julli li nga daan bari julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu bind ma fay say àq noonu la ko Sëñ Musaa Ka waaw li nga daa bari julli ci xayrul xalqi moo tax ñu bind ma fay say àq waaw daanaka nit ko ameel bor su ñëwee ma fay ko te loo tawat fi xabru bii ma faj ko waaw nga xam ne kon mooy jaamu yàlla goo xam ne amul lu ko mën a yàq nit ki bu jullee mbaa mu natt azaka wala mu aj màkka di tooñ nit ñi di jëw nit ñi ëllëg yow ma xam suñ borom day jël jëf yooyu mu daan jëf fay ko ña nga xam ne ñoom la daan tooñ ba mu des lan julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom képp mooy jaamu yàlla gi nga xam ne mooy jàppante noonu mooy jaamu yàlla gi nga xam ne dëgg-dëgg ilmul yaqin mooy salaatu ala nabi waaw mooy nguur na lii ngay jëf nii kat yàlla nangu na ko waaw mu mel ni salaatu ala nabi dana barkeel ak dund boo demee ci fawzul muti' fi salaati ala nabi safiha muy xaside googu sëriñ bi def
bokk ci xaside yam def ci salaatu ba pare la wax ci njariñal salaatu indi fa ñeent fukki njariñ danañ ci mos a ñëw incha allah Sëñ Tuubaa wax na ca wax ju mel nii ma wax mu ne day barkeel ak dund nga xam ne dana dem ba nekk loo xam ne sax dana topp say doom moom julli gi julli ci yonent bi alayhi salaam barkeelal sa alal loolu lu dul julli ci yonent bi alayhi salaam mënu ko da koy barkeelal bu baax a baax a baax a baax waaw bokk na ci njariñal salaatu ala nabi dana tax nit ki jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam jege yonent bi salaam bu baax a baax a baax jege goo xam ne dana nekk jege goo xam ne du nekk jege goo xam ne ci àdduna lay yem di ko jege ci zahir jege ko ci baatin ëllëg yawmal qiyaam sax di nga dem ba bokk ci mbooloo may dar rasulillahi alayhi salaatu wasalaam am na salaatu goo xam ne danañ ko indi fii Sëñ Suhaybu bu wax ko ci Qurratul Ayn képp koo xam ne julli nga ci yonent salaam téeméeroon ci salaatu googu donte benn yoon sab dund lay doon ëllëg yawmal qiyaam di nga bokk ci mbooloo may dar rasulillahi alayhi salaatu wasalaam te loolu la la koy may mooy lan darajaay salaatu lii yëpp nag suñ borom daf ci misaal li nga xam ne mooy xaqiqatu ahmadiya dëgg-dëgg nag leeruk rasulullahi alayhi salaatu wasalaam leer googu nag ni ma ko waxee woon danaa leen ci indil waxtaan yoo xam ne danaa ko lëkkaleeg leer ji ma doon def ci laa ilaha illallah ci salaatu laa koy àggale ndax gis na ne laa ilaha illallah kat ñu baree bari ngir ñu jariñ ci dëgg-dëgg du yomb xëy na am na ñoo xam ne ñu loroo ci sax muy gën a yomb li tax ma ko mooy laa ilaha illallah dafa laaj nit ki am sëriñ bu mat sëriñ mu jox ko ngir mu di ko jëfandikoo salaatu ala nabi nag moom laajul sëriñ moom déedéet xad nassa cheikhuna sunusi sarif radiya anu dëhra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi li jasbihi lfata li xurbil xibbi ne doy na ab sëriñ ba duñ la tarbiya day jës bu sab xol faf sa ruuga tarxe koo xam ne da ngaa bëgg yonent bi alayhi salaam di tarbiya sa ruu nga xam ne ci ruut ab sëriñ da tax ñu ne da nga àgg ci yàlla ci ruut ab sëriñ boo koy def mooy yonent bi alayhi salaam mi kawe sëriñ sépp nga xam ne mooy sayxu suyuuxi mooy samsu sumoosi comme na ko sëñ ko waxee ca mooy bu naafiq yonent bi alayhi salaam moom moo lay rambul boppam moo lay tarbiyal boppam laa bëgg a wax ba nga àgg ci yàlla ba yëg ne àgg nga ci yàlla ku ñeex Cheikh Moussa Cissé ñu gën koo miin ci njàmbe daf daan wax ne ab jaam de boo ko àggalee ci yàlla ba mu àgg du moom mooy ñëw ci yow naan la àgg naa ci yàlla wala yow nga naan ko àgg nga ci yàlla moom mooy dem ba xamal boppam ne àgg na ci yàlla waaw àgg na ci yàlla waaw salaatu ala nabi nag dana dem ba yóbbu nit ki foofu mën naa dem ba jaxase nit ki deretam ak deretu rasulullah alayhi salaatu wasalaam ci baatin nga xam ne day dem ba nit ki am na ñoom dañuy dem ba sentir na ñoom dereti yonent salaam dereti sérif mooy daw ci seen bopp lii ma wax nii nag am na ci yoo xam ne mënoo ko gis ci benn téere kon dama ko woon defee ci laa ilaha illallah damay bañ nit dégg ko bëgg a tënku ci téere yi ba weddi ko te koo weddi al ko wax dëgg fa yàlla am na ci yoo xam ne boo ko weddee wallahi alazim kenn mënut a déngal ko waaw te waxtaan yii ñuy bëgg a ñëw nag dana doy waar lool moo tax képp ku ñu topp rek di nga ci xamee lu baree bari di nga ci gindekoo lu baree bari mbokki julli di mbokki taalibe yi kon nu yemandi foofu bu ko defee rek incha allah danañ mën a àggale liggéey bii nga xam ne moom la ñu Cheikh Ibrahima Fall jox ngir ñi di ko defal ci jaam ñi mooy di laabiire jaam ñi waaw mu mel ni nag salaatu ala nabi kon moom la ñuy àggalee waxtaan doon def ci laa ilaha illallah ndéem ni ma ko waxee léegi rek laa ilaha illallah dafay laaj nga am sëriñ bu mat sëriñ bu la ci teg te léegi loolu lu jafe la kon dañ koy àggalee ci salaatu ala nabi waaye ku ñu topp ku nekk la nga waroon a gindekoo ci laa ilaha di ko gindekoo ci salaatu ala nabi kon mbokki julli mbokki taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu